ab tooñkat lay dimbale, ab kàccoor lay dimbale, ku baaxul lay dimbale. wa inna zalimina ba'duhum awliyaa'u ba'd. dégg nga ko mu teg ca mu ne ko wallaahu yàlla nag waliyul muttaqin, yàlla mooy ka méngoog way ragal yàlla ya. maanaam yàlla mooy ka nga xam ne mooy dimbale képp ko ragal yàlla. kon nag sëñ Seck loolu mooy tekk nañu bokk ñun ñëpp ragal yàlla, ndax dafa wax ni ab tooñkat lay dimbale, ab kàccoor lay dimbale, ab saay-saay lay dimbale. waaye nag ku ragal yàlla moo lay dimbale. kon nag ragal yàlla mooy li war. dégg nga ko moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallama keroog yàlla suñu borom ni ko qul id'u shurakaakum summa kiiduuni fala tunziruun. mu ni ko wax leen ni leen woo leen ku ngeen mën a àndal ak ku ngeen yaakaar, ku ngeen mën a xam woo leen ko, ngeen ànd ak moom, ngeen fexeel ma ngir lor ma. mënul leen maa lor mukk lu dul la jógee ci yàlla. fala tunziruuni, mënul leen maa lor, mënul leen ci man dara. lu tax inna waliyya allahu alladi nazzala alkitaaba, ndax man ki may dimbale mooy yàlla mi nga xam ne moo wàcce alquranul karim, kookaa may dimbale. inna waliyya allah, yàlla mooy may dimbale alladi nazzala alkitaaba, ndax moom yàlla wa huwa yatawalla salihin, moom yàlla mooy dimbale képp koo xam ne ku baax ba. kon soo baaxee ragal yàlla moo engagé wu pour dimbale la. gannaaw ba mu leeralee moom yàlla ni tooñkat bu nekk tooñkat lay faral, saay-saay bu ne saay-saay lay faral, kàccoor bu ne kàccoor lay faral, waaye man yàlla seen borom faral naa ñu baax ñi ragal yàlla ñi laa faral. kon yàlla nu yàlla dimbale ñu bokk ci way ragal yàlla yi, yàlla nañu yàlla dimbale ñu bokk ca ñu baax ña. dégg nga ko wallahu yàlla waliyul muttaqin, moom mooy méngoo way ragal yàlla ya, mooy naasirul muttaqin, ka nga xam ni mooy dimbale ña ragal yàlla ya. dégg nga ko